ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالك نار الخلد لي برما ينبا soxla lu jëm ci wàllum vidéo moo xam montage vidéo wala photo wala sax couverture màggal ak gàmmu wala ay cant woowal waa Touba Taïf TV Touba Taïf TV nekk télévision boo xam ne lépp lu jëm ci actualité ay émission santé documentaire ci Cheikh Ahmadou Bamba lépp dañ koy def kon nag gars yi lépp lu waay soxla ci couverture seetil waa Touba Taïf TV mën nga leen woo ci 76 332 71 89 votre chaîne Touba Taïf TV vous souhaite un bon ramadan. dinañ ci gën a xuus ci yoo xam ne léegi suukaru koor bii ngay dégg moom moo koy créé. soxna Diko bu ñu déggee soxna Mariama bi nga xamante ni wax na ko joxe exemple ci ki nga xamante ni mooy soxna Mame Anta Ndiaye ak soxna Ndiaye nga xamante ni mooy yaay jigéen yëpp ni ñu daal jëflante ci suukaru sport nga xamante ni li ko defee mooy dañuy jokkalante nga xamante ni comme ni nga ko waxee léegi concurrence la mode la ci ñi koy def nii sax du ma ne wutuñ ci yàlla du ma ne wutuñ ci yu waaye di ko def ci gis leen ma di ko def ci maaman ni maaman la rek ci seen morom bu ko mënut di jéem bokk na ci li nga xamante ne ay jafe-jafe la fi ñu ko di ci askan wi. waaw sëñ Modou man bu baax ñi liñ daan def dañ koy def ngir yàlla ak mbokk ndax sa nawle bu jëlee dem war koo jël joxe ji ko ngir fes te defu ko par exemple mel ni man ak Mariama ñu bokk benn ëtt di nawlante ma war koo dem manifester woo ko puukaree ko damaa def lii man demuma di ko wane ne man maa ko def damaa dem yëkkati ne Mariama moo joxe lii pour bëgg loolu na suñu xol yi tàmpe nekk benn mais léegi li xewoon ci maam yi bu njëkk léegi dañ koo defatu dafa dem ba dafa indi jaxasoo ci kër yi ndax léegi dañuy gis jeeg boo xam ne day ñëw yëkkati ay jesneer di jël ay xaalis oor yi sax dañ koy jël léegi di ko jox seen njëkk yi sukkaru koor léegi imagine ne boo nekkee sa nawle nga xam ne loxoom jotul ginnaaw mi ngi ne si wala mu jox njabootam mi ngi ne si wala mu def ci boppam wala lu mu tàggandoo bu def ko pour xéewal googu ñu bokk ko toog xéewaloo ko moom su ko amul dem na ba indi na jafe-jafe yi ci kër gi da ngay gis kenn ku toog di léegu naan ah wax dëgg yàlla diw de teraanga yi mu nekk di ko joxe def na lii def na laa ka ko amul di ci gis boppam da koo amul su ko amoon am na yéene def ko waaye da koo amul te dañ koo defewut ni ko maam yi waxe woon maam yi dañ daan jël seen 2 kilos sukkar wala seen 3 kilos sukkar dem fekk koo xam ne amagul lu mu suukare ndogoom ñu yëkkati ko jox ko ne ko teraanga ji def ko ci li ngay xewloo bu ngoon jotee nga def ko ci xewal bi ñu xewloo léegi nag defatuñ ko puukare lan ci jublu ba tax na léegi daal jamono bi metti na kër yaa ngi toj ndax ki man bu nekkee ki mun loxo jotul ginnaaw te doole yemul day xaw a métti na ci ñoo ko gis. mais lan moo war a métti boobu war a mën a am parce que dafa mel ne compréhension amatul ci li nga xamante ni dana mën a comprendre kii mën na. ak bëgg puukare ak bëgg fés moo koy waral lu bëri bi suukaru koor ak fexe def yu rëy yi xewee ci la sa nopp di gën a dégg ne jigéen ñi ngi def jëfin yu ñaaw yoo xam ne bu njëkk daawoo toog di ko dégg wala boo ko daan dégg tamit dimension bi daawul toll nii mu toll léeg-léeg nga dégg ñu ne la jigéen dañ koo dégg ci njaayum nangam wala jigéen dañ koo jàpp masterclass wala caméra surveillance bi am na jigéen yoo xam ne mi ngi ko jàpp di ko génnee muy kersaw yoo xam ne tey kooka ka koy def lam cay jublu rek mooy bëgg a def lu mu mënul maanaam mi ngi mel ne daaw marché bee ma nekk du mu tudd pour marché ba di fa jaay ndeysaan man bu mu bëgg di gis lu tuuti ci ak lu xeebu ci jigéen su ma déggee ñu yuuxoo jigéen damay am kersa ba du ma mën a siggi xool nit ñi mën a am benn jigéen boo xam ne dafa ñëw doon fukkilu ay ginaaram am ndaw su ñëw juróom benn ginaar mu dajale lépp def ci sóobu daal di fay bàyyi jën yi doon waasloo yóbbu bi ndaw si ñëwee léegi di ko topp bañ tegtal ko mu dem fekk ko ci biir kër gi mu toog di sëy fam toog ak ay njëkkeem ak ay gorom sotti ay ginaaram ñu sufaat lépp delloowaat ko googu gàcce ban valeur nga ko doon jëndee man damay wax toujours sëñ Modou ne jigéen ñi dañu am lu ñu war a bàyyi xel ndax li may wax ne yàlla man bi ma defee sama analyse gisuma ñuy pardonné jigéen dara
jigéen lépp lu mu def day doon retour buy dellu si waat ci moom tey su fekkee ne dangaa dem marché wala nga dugg ci loo mënul dalay jaral sax ba nga wéet di def lu neexul yàlla ngir am te tuuti aspom soo xam ne mooy tax nga am tur ndax yow bu fekkee ne benn tur buñ la woowee tey moo tax nga def gàcce bis bu gàcce googu feeñee loo am ci sa kanam di des ci sa dund gàcce lay doon kon loolu bànneex jaru ko bëgg puukare jaru ko bëgg àdduna jaru ko ndax tey bëgg ne man kat maa joxe suukaru koor di ko moom mënul dara deful dara mi ngi ci kër gi toog man maay femme d'affaires maay dem maay ñëw maay joxe man la ñuy tagg man la ñuy way man la ñuy bàkk moo tax may dugg ci lu ma mënul di ci sonn di ci sonal sama borom kër te toujours en général ñu bëri ci ñi koy def xaaj bi doonul luñ mën lu ñu fabriqué rek la ngir tur kon li ma gën a bëgg waxtaan bi ñu tàmbalee wax dëgg yàlla doon na loo xam ne man ñor na ma ndax damay wax ne toujours communication yi day des ci lu bëri damay dem ba léeg-léeg ma ne bu ñu tëralee néew ci buntu bàmmeel man damay bëgg ni ñuy muure seet buy sëyi muy dem suñu tëralee néew nañu dellu siwaat communication bi ndax muy jàll fépp fu nit ñi daje xam nga maa nga ko doon wax sànq avant ñuy commencé man na sëñ Modou damaa gis daaw marché Ocass loo xam ne daf ma metti ndax damaa gis jigéen joo xam ne dama ko xam ñu koy génne ci caméra surveillance yi mu jël yëfi jàmbur jël posetu jàmbur bu def 250 000 mu naqari ma metti ma ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom doo leen a mujj woon ne leen man dama bëgg ngeen def lépp ci sutura ndax man toujours saa yu yàlla daf maa nattoo ma bëgg jigéen yàlla daf maa nattoo ma bëgg doomu aadama ñii ma toogal xam nañ ko loolu moo tax ma jiite mouvement jom Soxna Ada Ndiaye mii mooy sama responsable des femmes xam na ko jigéen ju amul valeur yooyu amoo critères yooyu bugguma la ci sama mouvement bi ñi ñuy assisté ñëpp xam nañ ko li ko waral mooy bëgg nit ñi di dellu siwaat ci seeni culture dellu siwaat ci seeni valeur toujours damay wax ne de yàlla moom du juum te li diggam bu lu mu diggee rek daf koy def mais jigéen a ci raw jigéen mooy koo xam ne boo tëjoo ci néeg def bu ñu doxee tuuti ci kanam résultat bi ci mbedd bi nga koy joxe kon ñun jigéen ñi war nañuy bàyyi xel lu bëri suukaru koor bañ koy def dañ ko doon def ngir social dañ ko doon def ngir jegele ay xol suukaru koor jërul jigéen di sàggib sagam suukaru koor jërul jigéen di jaay boppam suukaru koor jërul jigéen di buñ ñu suturaal kon nañ delloo si waat xel yi delloo si culture yi delloo si base bi nga xam ne moo taxoon ñu indi fi jokkalante suukaru koor dafa doonoon jokkalante ay xol gën a dëgëral ak cofeel ci biir nit ñi mais léegi li ma gis mooy sëñ Modou suukaru koor day noonale ay xol ndax tey su ma toogee mën ko mënuma ko soxna Adama yi mën ko di ko def man am naa ci naqaru xol ba dama ciy am kersa te yaakaar naa képp kuy nit nga bëgg sa sak ak sa teraanga war nga koo suturaale sa nawle ku bëggul gàcca waroo yéene sa nawle gàcca te bu ngeen nekkee nag ci biir kër gi tàmbali wax dëgg yàlla olof Njaay nee na fas wa raw taxul mu rocci dañuy xoolaat départ yi di xalaat arrivé yi fi ñu départ nañuy bañ a xool ci départ bi tey xalaat arrivé bi ëllëg incha allah lan lay atteindre man sëñ Modou. incha allah soxna di ko bu ñu déggee soxna Mariama ñu ngi si biir lan nga jàpp ne mooy responsabilité lan mooy responsabilité ak lan moo ko mën a waral est-ce que sa jëkkër gërëm la wala sa njëkk gërëm la wala sa borom gërëm la tax na nga dugg ci loo xamante ni mënuloo ko ba egg ci ngay dem ci marché di def loo xamante ni mënuloo ko def ba sa ay mbokk ak say nawle di ci teg seen bët bu loola jàllee nga xamante ni weeru koor moo tax ñu ko def jàll na waaye jëf ji moom mi ngi fi ba léegi ñu ko def loolu lan moo ko mën a expliquer soxna bi. man de sëñ Modou li soxna Mariama wax dëgg la waaye man de bëgg way wala bëgg ku ma gërëm du tax ma def lu ma mënul ndax lépp loo def te mënoo ko ëllëg gàcce rek moo ciy topp ndax li nga wax ne ka dem ca marché ba ñu di ko yuuxoo mu jël 250 000 yi jàmbur keneen kaa ngi jël ay ginaar te jëndoo ko moomoo ko ngir dem bëgg way am ñu naan li mu togg neex na wala li mu def neex na ña ngi koy jox sax yaa ngi leen di jox loo xam ne riba la xëy na ba ngoon te jigéen dafa doon loo xam ne dafa ëmb lu bari jigéen a fi jur lu nekk jigéen moo fi am lu nekk kon jigéen war naa fonk boppam garder boppam am dignité ci boppam
man de bëgg way wala pour ma gërëm lu tax may dem ca marché ba di jël loo xam ne moom moo ko di ko toggal sama waa kër sama borom kër lu ma jox dinaa ko def de mais soo ma joxul du ma jël loo xam ne di dem ci lu nekkul naka sa du noonu di ko def ko di ko indi ci kër gi bëgg way bi nu xewalee lii lan fi indi problème yi ci kër gi man mën naa ne la man fa ma dëkk maanaam yu bari ci kër yi boo seetloo ci biir kër yi fi lay jaxasoo te ñoom ñooy jaxase kër yi ndax boo nekkee sa ñaari bu fekkee ca jabari càmmiñ la wala nga jur sa doom ji sa ñaari goro nekk ci kër gi kii man kii mënu wala kii ay mbokkam am kii ay mbokkam amul naam sax xamoo lu ko borom këram di bokkal ci wet ga mu jox ko mu defar ba mu baax keneen ki amul wala joxuñu ko ñu toog ca jataay ba di ko jëw moom de joxewul suukaru koor moom de xamul teraanga man ko fi indee ba tey de xam nga lu muy defar nan ko jox muy nangu rek waaye xamul am kon loolu dañ koo war a invité bàyyi ko ñi ci kër yi tamit ñoom it ñoo yàq kër yi man de ci ni ma ko gisee man soxlawu ma nit ki nga xam ne day dem di indi ay suukari koor di ma ko jox di ma jox ay jësneer di ma joxe or di ko jële loo xam ne naka sa dul noonu la jeet bi toog ci këram muñ toog di xaar yàlla te yàlla rek tax mu nekk fa su xëyee defar këram ba mu baax jël pañem dem marché ñëw toog togg ak waañ wi ni mu mettee togg ànd ak ñaqam pare yekk ko taaj loo ci am nee ko jërëjëf bu doon ka ne sombi la sax xamal ko ne sa sombi bi macha allah neex na danga koy dolli courage waaye bu tegee nga saboote ko ne nii kooku mën naa def defi naka sa du noonu te bu ko defee yaa ko def loo kon wax dëgg yàlla ñii def ñi ngi koy def ngir concours waaye ñi ci kër gee leen yóbbu fan-fan ji ñu nekkee ba tax na nag nañuy seetaan mbir bu baax man de bëgg way duma tax a def lu ma xamul man di ko man moom duma ko def moom dama am laay def dama amul duma ko def maa ngi dañ daan am seeni or di ca dagg di jaay di def su jeexee ñu toog xaar yàlla di liggéey te yàlla tax di ca am doom yu baax liy xew léegi nii ci jamono bi ak yii ngay dégg yépp ndaya ngi ci kër di def deful ngir boppam ndax bu doon nit kese moo nekk ci kër di sëy di def ngir boppam muy boppam kese lu mu def baax na moog yàlla am waaye suuraaleel doom ji nga am ci biir kër gi te xam ne loo def day sotti ko sa doom nit a ngi xëy nag suba ba jant bi soo di wër ba suba ba jant bi soo di wër doon jàmbaar loolu nangoo liggéey te lu mu wër suba ba jant bi soo du ko am xam nga lu war a loolu nan seetaat yaay yi ci biir kër yi ñoo ko yóbbee seen doom kon képp koo xam ne da ngay sëy muy mag muy xale xamal li ngay def bu baax ngir sa doom ëllëg nga mën koo yóbbu coono yi waaw man moom noonu laa gisee bi macha allah mais soxna Mariama bu ñu déggee soxna Dicko li nga xamante ni wax na ko fi dëgg-dëgg lan mooy responsabilité bi maanaam jigéen war nga nekk si kër yow kii sa doom moo ko takk andi ko xam nga famille man nan war a mën a ñëw xam nga ndax ay càmmiñ man nan war a mën a ñëw weeru koor jot ndax avant weeru koor am na ci ay bis yoo xamante ni passé am lu mën a am lu mënul xam nga su mën a lee boppam xam nga dem nañ ba ci côté yëpp da ngay gis koo xamante ni bi nii leer na la ne la muy def mënu ci dara dem na fee lekk ko ay borode dem na fee lekk fa xaalis ñaan na càmmiñam lu nefee ñaan na nijaayam bi nefee safalaatu dajalaatu ba mu bëri mu ñëw bien que ne xeet sa bopp tollu noonu xam nga sëñ Bay Jaxate danaan ko am kattan yi génn tuuti ndaw gis nga ku mag du mottali suukaru koor ku muy tax a fees sa palaate danaa mànk ci loo mottali kon jeex bi toog ci kër ku toog ci sëy kër te yàlla tax di muñ loo xam ne du ko weer ci mbedd da koy muñ te du ko wax kooku yaakaar naa ne suukaru koor waratu fokk bëtam warta yëngal xol te léegi jéeg yi yeewu nañ ci gis nga duma benn jéeg ba xuloo borom këram ci joxoo ma jox la ci suukaru koor man gis naa ci ñu bëri ñu ma mën a cité ñoo xam ne saa yi jéeg bi ñëwee ñoom dañuy yàkkamti ñu indi seeni teraanga ñu lekk ko ba xam ne ba pare xam ni ku manque mooy jëf ndax lii muy jëf am na fu mu waroon a fu mu waroon a ndax ñu ci ëpp bu ñuy puukare woone
sama jëkkër ma ko defal 95% yi seen jëkkër joxu leen ko seen pexey bopp la liñ ci doon bëgg nag mooy déstabiliser ki nekk ci biir bu ñu ñëwee dem débrouiller seeni teraanga ba indi jigéen ñi nga xam ne dañoo toog ci biir kër yi dañ doon am dut man sama jëkkër bëgguma kii la bëgg moom lay soutenir moom lay jox teraanga muy indi man duñu ma gërëm ba mën na cee dox ba boo toppee ci ginnaaw am na ci suukaru koor yi ngay dégg bëri na sëy yu mu mës a yëngal bëri na sëy yu mu mës a tas mais léegi yebu nañ ci xam nañ ne kii mottali kii ñëw di yëkkatiku mooy dem di def lu ñu mënul góor ñi tamit yeewu nañ ba nga xam ne jaralatu leen a def lu ñu mënul ndax amul góor bu sañ ci kër ga du koo tas suñ koy def sax duñ tàggu seen borom kër dañuy defar ba nar a suur ñëw na ko xës ci biir kër ne la damay indi suukaru koor ñëw indi ko attroupement indi seeni xarit ñu mel ne genre di ko gii ñu ñëw toog wax luñ leen wax loolu yëkkati niveau bi su ko defee nag léegi jubluwuñ ci lu dul keroog ka fa nekkoon moom di toog gisatul boppam signifiétul dara ci kër loolu nag léegi suñ borom dimbali na jigéen ñi ba bëri na communication yu mel nii ñu ciy def yee na leen ba nga xam ne jaralatu leen yenn yi képp ku ko defit su paree la cay topp lépp yow ma ko fa indi rek yow lay topp te du jariñ dara mais soo jaay wax naan am nga wala nga koo solo nit da nga koy njëkk natt ci sa bopp yenn ci gore yu bari buñ toogee ci seen kër nekkoon ak seen i borom kër suukar su koor ni mu mel ko woon xalaatuñ ko woon te jiimuñu ko woon a def est-ce que tey jaarul bu nekkee ci seen biir kër foofu seenu njaboot ñu gis seen i soxna yu doom yi jëm ci yeneen yi ñu mën leen a teg ci tracé bi nga xamante ni keneen jaaroon na parce que amul kenn ku ci ñoom ku ci mas a sàcc pour suukar su koor wala ku ci mas a njublan pour suukar su koor ku tekki nattu jàmbur pour suukar su koor te dañuy toog ci seen biir kër seen doom yor ñaari jabar ñuy xalaat ki si des ba mu yóbbu leen ci situation yi. waaw sëñ Modou loolu moom dëgg la lu bëri tamit ci goro yi la ci sunu yaay la ndax sa doom xam nga li mu man ak li mu mën nit lu mu ko joxul du ko joxe man sama gis-gis noonu la sa doom ji leer na ne lii mu yor joxu ko kii kon su demee indi loo xam ne nii leer na la sa doom ji. la góor ñi doog a xam lan moo xew tey boo ñëwoon ne sa borom kër may ma 50 000 yu ma préparé damay nuyoo ji seen kër mu may la ko jàpp na ne sa la nga war a def rek moom nga ciy def nga dem lebiwaat feneen sa yaay lijjanti ji feneen rien que ne pour yëkkati la pour tuutal ko fa nekk même su fekkee ne sax ci xol nga koy defee am na defin wu rafet boo xam ne danga ko def mu rafet ci ñëpp gis ci seen bopp mais jëleetuñu ko côté boobu lu ci bëri nag li ma lay wax ne la man sànq ñi ngi waxtaan ma naan la man sëñ Modou ñemeetumaa wax éducation ndax li ma gis xaw ma ko bu njëkk ba dangay jàpp ne boo juddoo fi nga war a juddoo ñu yar la fi ñu la war a yare boo màggee dangaa war a mel ni nga war a mel ni nga fekk say waajur mel ko waaye ginnaaw dañoo dem ba ci tolluwaay yoo xam ne fi ne dangay jur sa doom ni nga ko war a juree yar ko ni nga ko war a yare mu yor 99% jikko yoo xam ne yow sa askan wi nga bokk ku ko ci mës a am amul mu xëy ne ko bàcc ci société bi ñu naan kii nan la ko ay waajuram jure kon kuy waxati ay valeur moom dangay tànte ay valeur rek waaye xamatuñu lan mooy waral ay valeur waaye lu ci ëpp ñàkk a xam sa bopp daf koy waral ndax nit ki bu xamee ni mu toll la boo xam ne mën naa ne moo dund ñooyam ñooy tàmbaleendoo ñooy jeexandoo kon loolu lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy def wala nga ciy dugg war nga koo xool analyser ko ba nga xam ne di nga ko àttal te lépp loo xam ne garab boo xam ne yow danga koy jëmbat te bu màggee ker gi nu mu ni ñu tolluwaayu ker gi toll ni ngay toll war ngaa sonn ca jëmbat ba léegi nag xalaatatuñu loolu waajur yi ci seen jëmmi bopp ñoom nee naa la weñ ga ma nga bañe ca mbànjaxaan ga ndax bu fekkee ne dangaa jur sa njaboot ñu dem indil la yow mi yaay bu fekkee mat nga li nga doon war ngaa mën a fexe ba jàppale sa doom ndax góor moom bu xasee takk ay soxna
moom dañ koy diriger tul dara yow mii waajur di kilifa nga xam ne sa doomi bopp yaay kilifaam ba doonaale kilifa yi soxna yam fa indi yow yaay tege ci yoon jub ñi topp ci sa ginnaaw mën a tege ci ak njub waaye su fekkee ne yow sa doom dafa takk ñaari soxna kii ba nga koy takk dangaa dem ci say bokk mu débrouiller la mu am ngeen boole indi mu ñëw toog di sëy di muñ buñ ko jàppalewul sëy ba du sori léegi nag su sa doom demee dox tuuti ba suñ borom mëne ko gan mu mën a dem dolliwaat keneen kamuy dolli taseet xëy na ay bokkam gën a mën mbokki ka fa jiitu nga fàtte ka fa jiitu yow jël sa bët teg ko ca ka ca ginnaaw jàpp ne di ko yëkkati ak di ko naatal fàtte kee mooy suuxat sa sëyub kii di doog a ñëw ndax ay teraanga xeeb sa bopp rombul lool ndax doomu aadama bi war naa fexe ba lépp lu nit di jël di ko indi ci yow la la ci suñu borom jox na la doy ndax bu fekkee suñu borom lam la cërale yow doyu la keneen mënu fee indiwaat loo xam ne dina la doy ba tax ngay teg nit lu mënu di teg ay nit pression teg sa doom coono te fitna yee conséquences yëpp yow bu paree na la leer na ay du yem ci bopp borom sa digg bopp doom rek ci lay yenn. soxna ko mu mel ne bi ñu koy waxee nii am na ay jàmm ñu nekk dëkk ñu ndox di ci seen ñu xam ñu ngi dara jax ni ci seen bopp alors que yow bëgg nga dem wala waaw góor war a jaay tax na sa jàmm ñu ko ci loxo ci ginnaaw amaana bu añee ko weer wala bu réeree bu nit soxnaa ma nga ci kër bu du wéer lu xam defal ko jàmm ñaan ba jàppale ko yow yaa ngi kër ñu sàcc lépp ñu wurut ñu di koo xamante ni laaj ñi ngay àndal xoolal yow sa borom kër li mu mën ndax ñi ngay àndal ñoom am nañ lu toll noonu yow kon ñi ngay àndal dañuy ñëw pour ànd ak yow waaye nawloo wooyee ndax lii nga ma limal ne moom la sa borom kër jox yaa ngi ànd ak ay nit te amuñu ko kon yow loolu war na laa doy keroog la mujjee taxaw laaj borom këram bu njëkk ba boo daan ànd ak nit danga koy baax di ko wax nan la jigéen war a sëyee nan la jigéen war a tooge ci palaasam ba fees palaasam du loo xam ne danga koy def bu ko fekkee bas jaay macha allah yàlla du ko baal dara kon nag lépp lu ñu def day amaat retour nañu xalaataat te xoolaat bu baax suñu toogaay. macha allah muy message bu am solo boo xam ne jigéen ñi dégg nañ ko waaye yaakaar naa dañ ci bàyyi xel. xam naa ne jigéen ñi nag wax dëgg yàlla man ban message la ñuy laajte jigéen ñi nga xamante ni bii dañu mën a rek ñu ngi leen di wax di sant yàlla rek di wax ne jotaay bi moom macha allah mën naa ne la jotaay bu mu mos a toog jotaay bi moom yëpp ndax di sant soxna Mariama Touré nii ak soxna Anna Ndiaye xëy na sax naam ñoo ma féete ak mag waaye dañu maa bëgg def ma seen bopp wala ma seen bopp du ñu def lu ma yëngu du ñu def lu ma wut fu ci waay di dem soo àndut ak man day mel ni ànd day mel ni àndul dara ku ciy def te defu ma sax day mel ni la nga def defoo ko wala yëngu bu ñu amee seeni teranga wax dëgg yàlla dañ koy bàyyi ci samay loxo may def lu ma neex. léegi rek laa jógee ci kër soxna Mariama ni macha allah teranga bi tubaab kàddu bëri na waaw bëri na lu nekk defoon na ko. bi ñëwee dafa boole ci ñëpp généraliser pëpp ak teranga bu nekk defoon na ma ko. dañ soxna naa dañ ngay mee ko Dakar damay dem tubaab
kàlla fu nekk la ma nit ñi yóbbu ku ci nekk su ko tegee sa teraanga lu ma ci def neex na ma lu ma tax samay mag lan de waaye dañ maa boole seen bopp yàgg maa bëgg yàgg ànd ak man may ñaan yàlla na ànd bi yàgg yàlla na ànd bi sax te yàlla yàggal taxawaay bi te wax ne kontaan naa ci seen moom li mu def baax ndax li wolof naan montor yu baaxee boo ko yu bon yàgg ci am ba ñu ko defal ko laa yónni te lii de Daara Khoudoss la suñu ëtt Serigne Mbacke Soxna Lo kon boo tuddee Daara Khoudoss yaakaar naa ne Serigne Mbacke Soxna Lo moo tax kooku mooy borom tey fa koy la Cheikh Amadou Khadim maama ma jàng ñu feew Serigne Mbacke Soxna Lo di ko yaayam waaye day defar maay baayam Xaadim Rasuul lay maamam jaga ma ci ñu moom Matar ma ci kokki ma samba gàtt ndax ak Mariam ak amin ta yàlla ko di kumba Daara ko di kumba Sey ko di kumba Maam Njaay ko di kumba Anta Seck ko di kumba Faalo ko di kumba war ga jaar ko di kumba kon boo tuddee Daara Khoudoss Serigne Mbacke Soxna Lo te ñu soppee Serigne Mbacke Soxna Lo yàlla na taxawaay bi yàlla kontaan na sëñ Modou lii ñoom fu la war a ko waral moom maa dem ñooy samay weet naa Daara Khoudoss bii nga ma fekk léegi nga ma woo yaakaar waaw wallaay amoo ca loo ca wax nga stressé wu ci te amoo ko joxtaan joxam ci dañ ñëw fii ci Touba te Touba taay ñu waxtaane ko ku nekk jox la ci xalaatam sa xol ubbi ci sa bopp wàcc ñu mën a cee jox ay xalaat ndax nit ma te boo tëjee sa biir nii di xalaat nañ loo xel dina nit borom koo xam ne nit am di nga xalaat sa xalaat yoo xam ne ñeeku la wala bu joo koo def kon léegi lu naqari waaye mu nekk sa biir xol bi ñu yàlla am ca ñàkk ña ñoo fi partage ko ku nekk xool ca da nga xam ne mooy lu baax solution ba ñu waxtaane ko mu mën a génn sa xol ndax kër yi lañ moom dafay defar rek moom bi taxaw waaw yal na yàlla yàggal taxawaay sëñ boobu yal na yàlla laax la yàlla jërëjëf moom comme ni ko gis nga loolu dafa ñu so gis ko macha Allah ay so yàlla baaxal yaay karam nga am yoo xam ne solution rek la ñu def yaakaar naa dañ dafa waxtaan am na solo lool liggéey bi nga xam ne dañuy ci li nga xam ne dafa loolu bu stress soxna Maria ko ak soxna Ada Ndiaye soxna Ada doon na ngeen waaw mo fay yoo xam ne war ngeen jàmm na jàmm ci jaare da ngeen xam ne nga xam ne am na ko ñu ne pour résultat soxna Maria ko moom sama yaay bokk la sama yaay dina la sant ngay bàjj ci ñu baax sama soppe sama doom sama soppe waaw comme ni nga waxee rek parce que benn dëgg dana daal ko waaw waaw fu ma jël maa ñoo may ànd ak bëgg ak suñu woote woon tey Daara Khoudoss bi kenn fi xaj loolu nag xol yu ànd xol yu booloo na ko waral mouvement sol pour le ngor moo ko waral am solo ñu ko ci ñu do waxtaan ci solo ak ñu nga xëy ci jamono ñu ànd ci ñi nga xam ne ñu nekk ci Daara ci seen daal yi nga xam ne ñu ñaan yàlla suñu borom dara waxtaan la moom ñu doon lo ko law dara nga ko ko ولي كلم الجنبا أخذني الأمان من كيد من خلا وسالكنا للحلم لي بر ما ينبا
soxla lu jëm ci wàllum vidéo moo xam montage vidéo wala photo wala sax couverture màggal ak gàmmu wala ay cant woowal waa Touba Taïf TV. Touba Taïf TV nekk télévision boo xam ne lépp lu jëm ci actualité ay émission santé documentaire ci Cheikh Ahmadou Bamba lépp dañ koy def kon nag gars yi lépp lu waay soxla ci couverture seetil waa Touba Taïf TV mën nga leen woo ci 76 332 71 89 votre chaîne Touba Taïf TV vous souhaite un bon Ramadan.